Cheikh Ahmadou Bamba a rendu à son maître Mohammed, paix et salut sur lui, et guidé par un mobile très particulier, l'amour ardent de la personne du prophète. Ceci a été une préoccupation en lui, celle qui en a fait la sollicitation à Dieu dans ses prières intenses. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا من به استعصت من إبليس وكل شيء قد حوى تفليسا صل على الصالح وهو المصلح الصادق الصدق صلاة تصلح بوك جلدي بوك طالبي ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo bi Serigne Fallou Mbacké ibnu Cheikh Modou Fati Khary di xalifab Serigne Modou Fati Khary di ci teg Serigne Mamor ibnu Cheikh Massamba di xalifab Serigne Massamba mu jottalil ñu nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am bi tariqati kulli murid mbokk yi kon ñu ñëw niñ ko baaxoo rek di def benn émission boo xam ne dañ koy tuddee waajtaayu gàmm maanaam waajtaayu gàmm nag buñ ko waxee waxtaan ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am solo lool ndax yàlla suñu borom da ne histoire yi ma leen di nettali ci alxuraan jubluwuma ci lu dul ngeen waaru te weeru gàmm bu jub see rek war nañoo waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina jaare ko ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ni nga xam ne noonu la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu fonke woon weer wi moo tax nag tey ñu ñëw di def benn émission boo xam ne waajtaayu gàmmu di ci ànd ak waa Touba Actu di leen jaare bu baax a baax mën ne fi ñu dooree suñuy kàddu rek mbir moom doo ko sos lu mukk ndara bu dee dangaa tàmbalee ca cosaan la muy waxtaane dundu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu paree jaare Serigne Touba ni mu fonke woon yonent bi ak bëgg gi mu ko bëggoon ak fi mu ko tegoon mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gane jamono ci Makkatal Mukarram ci atum ñayya maanaam li ñu tuddee amun fil ndax at moomu day at moo xam ne li tax ñu tuddee ko amun fil mooy kañuy wax Abraha ca Éthiopie maanaam du woon buuru Éthiopie sax waaye buuru Éthiopie moo ko tegoon ca Yaman mu nekk fa da ngeen xam ne arab yi naka jekk dañoo mas a fonk kaaba gi ak di aj lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ daan ñëw ci Màkka di aj ci jamono jooju nag bi ko Abraha gisee dane aj yi ñuy ajal Màkka dinaa fexe ba soppi ko def ko ab église boo xam ne nit ñëpp dana ñëw ci église ba dafa aj ndax boo xoolee aj gi dafa xaw a laal côté économie maanaam économie bi aj gi da koo laal ndax lu bari ci li waa Màkka di dundee at ba at boo xoolee ci aj gi lay jóge ndax kuy jógee fii rek da nga takk lu mat 5 millions yóbbaale ko 2 millions yi ngay passé yeneen 3 millions yi fa nga koy dépassé ca jamono jooju tamit nit ñi dañ daan ñëw gëm xërëm yi lu mel ne Laata ak Uzza di fa rey ay gàtt ak dafa indi alal di ko fa bàyyi mu ne nag dina fexe ba soppi loolu indi ko ci église bi mu nekkee ci loolu nag mu tabax église ba mu pare ba église ba daanaka mucc ayib rafet lool waaye kenn ci arab yi nga xam ne dañoo nekkoon ci dëkk boobu muy Yaman dañoo ñëw taqal fa ay taq maanaam ay dem ginnaaw kër lañ fa taqal waaye dañoo dem fa gën a riis sax ci église ba ñu taqal ko fa léegi Abraha daal di laaj lii ku ko def ñu ne ko lii de kenn ci ñi nga xam ne danga jugoon ngir bëgg a soppi seen aj googa moo ko def muy arab yi mu ne leen léegi sax du ma yem ci dindi aj gi waaye damay faf sax dem màbbi ji Kaaba ga léegi mu faf jax léegi nag armée moom dafa demoon ba mat juróom-benn fukki junni nit waaye juróom-benn fukki junni yooya dafa ànd ak ay ñay dañ wax nañ ne juróom-ñaari ñaya nga ca am ñu ne fukki ñaya nga ca
yoo xam ne dañoo ànd ci armée bi ñëw di xeex bi Abraha jubee Makka lam doon def mooy dafa fexe ba cokkas waa Makka mooy seenu jur gi nga xam ne daan wëtti la fexe jàpp jurug waa Makka gépp waaye jamono boobu dafa fekk ku ñu waa Abdul Muttalib moomu maam la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur baayam ba mu ko fa fekkee dafa bokk Abdul Muttalib moomu dafa bokkoon ci ñi Abraha sàcc seenu jur jëlaale ko Abdul Muttalib nag ne moom day dem ji jëli ji jur ga ba mu demee Abraha ba mu ko gisee da ko war naa lool dane kii de moom laa ilaha illallah kii am na lu nekk ci moom daal koy recevoir nanguuta toog ci kaw ndax bu boobaa nguur gi da koy permettre mu mën a toog ci kaw waaye dafa wàcc toog ak moom ca suuf ne ko dama bëggoon lépp loo xam ne ñaan nga ma ko tey rek dama la koy may mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko dama bëggoon nga delloo ma sama jur ndax dañ na ma dangaa jàppale sama jur Abraha daan ne ko mboolem fu ma la tegoon rek teggi naa ko ba may ñëw damaa ñëw di mabbi ji néeg boo xam ne say baay ak say maam dañ koo gëm nga may wax mbirum jur Abdul Muttalib ne ko man sama jur maa leen war a aar waaye xar yii nag seeni maanaam kaaba gii dafa am borom boo xam ne moo koy aar te moo koy aar man sama jur laa am te moom laay aar Abraha ne ko mu ne ko waaw mu ne jox leen ko ak juram bu subaa ma ñëw mabbisi ko bi loolu amee waa Makka xew-xew boobu nanguwuñu mu fekk si leen ñëpp dañoo daw rek yéeg dem ca doj ya waaye yàlla suñu borom bi Abraha duggee Makka bi indaale ñay yi ba war a màbbu kaaba gi yàlla suñu borom wàccee ay picc yooya picc mu ci nekk dangaa indaale ñetti xeer wenn wi danga ko deg ci saw sàll ñaari nga kepp ko ci say tànk bi ñu ñëwee ba tiim armée bi dañ leen doon sànni xeer wi waaye xeer wi bu la dalee fi mu dal day dugg ci biir ba bëttaale sax fas wi nga war wala ñay wi nga war am na ci ñoo xam ne sax da leen indil ay feebar yoo xam ne kenn dootu leen mën a faj ku mel ne Abraha moomu da koo indil feebar boo xam ne day commencé di ñiis maanaam di jeex ba daanaka Abraha xàmmee woo ko akum picc moo tax yàlla di ko wax ci alxuraan ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul ci année boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi juddu ci weeru gàmm fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm moom diggante bi Abraha di defee loolu ak diggante bi mu juddoo ci juróom fukki fan lay toll ndax Abraha mi ngi def loolu ci weeru tamxarit waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di juddu muy fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag li tax yàlla indi ko ngir mu dindi ak réer indi ak njub li tax yàlla indi ko mooy ngir mu raxas xol yi mooy li mu wax boo xas ko innama utammima li makaarimal axlaq maanaam dañ maa yebal ngir ma yëkkati jikko yi gis nga bi ko yàlla suñu borom di tagg sax dana ko wa innaka la ala xuluqin azim yow yaay gën gi màgg maanaam ay jikko nag buñ ko waxee mooy ab xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi juddu ci diggante fajar maanaam fajar bu demee ba lëndëm gi di dem noonu leer gi di ñëw rek ci diggante boobu net la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd bi mu juddoo Abdul Muttalib moomu nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ne dañ koo ilham ne ko tuddee ko Muhammad ndax Muhammad mosuñoo gis ku ko tudd daanañ lim nag ci Màkka ñeent ñoo xam ne dañ koo tudd waaye siiwut am na sax ñu saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a tudd Muhammad waaye am na ñu ne ci Màkka daa nga fa gis ñeent ñoo xam ne Muhammad lañ tudd ba mu ko yégee dafa kontaan xam ngeen ne Abu Lahabin mi nga xam ne baay bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la alxuraan di tëkk naan ko tabbat yadaa abi lahabin keroog jaamam boobu ñu naan Suwayba ba mu ñëwee di wax ak Abu Jahlin naan ko soxna Aminatu de dafa yeewee ko am na tu tànk bu góor Abu Jahlin sur booba dafa bëgg ba goreel jàmba ndax kontaan gum kontaan ci loolu ndax baayam bu ndaw la moo tax bi mu faatoo ku ñu wax Abbas gis na ko moom it baay bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko gisee dana ko yow ci lan nga nekk moo ne ko man daal ci coono gu métti laa nekk ndax fii dañ may mbugal waaye nag mbugal mi dana wàññeeku jouru altine ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo
dama caa kontaan googu ma ca kontaanoon muy bisub altane moo tax chaque altane bu jotee rek dañ may wàññil mbugal mi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee jamono ay mbir yu bëri feeñ na ay mbir yu bëri feeñ na ndax lu daawut am lu ne gis nañ ko lu mel ni xërëm yi am na xërëm yu bëri yoo xam ne dañoo fett maanaam ci jamono yi am na ay dex yoo xam ne daawuñu am ndox waaye dex yooyu ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo am ndox maanaam kañ ko joxoon muy Alimatu Saadiya ma ko doon nàmpal ak faqir la woon boo xam ne amul dara yorul dara waaye keroog ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee mu koy nàmpal dafa daal di woomal ci sansi mu nekk nit koo xam ne Abdul Muttalib mi nga xam ne moo ko yar bëggoon na ko lool ba teg ko foo xam ne sax tegu fa ay doomam ndax buñ masaana lalal Abdul Muttalib yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw buñ ko bëggee yëkkati da leen di tere muy koo xam ne képp ku ko xam ci ngone da ngay xam ne kii am na lu yàlla wàccee ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawut jooy ngir xiif ngir gone yi buñ xiifee dañuy jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawul yittewoo li nit ñi di yittewoo même bi mu demee ba doon waxambaane dawul dem ceet dawul dem ci bërëb yoo xam ne dañ fay sar xolle wala bërëb yoo xam ne bërëb yi caaxaan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw fa dem nee na loolu mosuma ko yittewoo dara benn bés nee na benn bés dafa dégg ñu ne dëkk bi dafa amuk ceet dañ koy fecceeg yooyu mu ne dafa bëgg a dem waaye nee na ba mu fa duggee rek daa mel ne ay nelaw la ko yàlla suñu borom boof mu nelaw ba daanaka fala fanaan ba xëy suba ba jant bee ko yee nee na beneen yoon tamit mu waajaat mu demee noonu mu xam ne lii du mbiram kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da koo indi ngir mu dañal ak réer ndax képp ku ñëw ci jamono junju nga ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee ca Adama nga xam ne mooy ki njëkk doon ab yonente wax na ne am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yonente boo xam ne day ñëw ci mujjug jamono ñun ñëpp mooy suñu njiit ki tax moo tax ñu sàkk adduna bi kooku mooy ki nga xam ne moo tax ñu sàkk mbindeef yëpp kooku mooy ki nga xam ne aw ñoñam dañuy mokk lool ci di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba ci suñu yonente bii di Isa alayhi salaam bi mu ñëwee junj na ñëw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen am na yonente boo xam ne ma ngi ñëw bu ñëwee na ngeen xam ne Muhammad lay tudd am sax na la Ahmad la wax ne Ahmad lay tudd waaye waxewu leen ko noonu di leen wax ne ku ñu wax Faarakaltoos dina ñëw ca seen làkk yooyu ci jamono jooj bu ñëwee na ngeen ko topp kon yonente boobu yi nag na ngeen xam ne mooy ka moo taxawal l'islam te ni mu taxawalee l'islam xëyut xëy rek taxawal ko waaye da koo jaare ci ay xare di xare ba mu njëkk a xare mooy xare Badar xeex xare ba ci topp mooy xare Uhud gis ngeen lañ ko ca gaañe ak yam ca am loolu lépp alxuraan di wàcc ngeen gis ne jullit yi dañ leen daan sonal di leen rey di nangu seen alal buñ leen daan fekk ñu julli ci kaaba gi dañ leen daan dóor xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa toog Aboubacar di wax nga xam dañoo jàpp yonent bi dóor ko jàpp Aboubacar dóor ko ba bakkanam bi sax mënu ko xàmmee ci ak kanamam ba mu xëyee waa Bani Taymiya ñëpp ñëw ne Aboubacar mii bu faatoo li nga xam ne Utba dañ koy rey ak yi demee ni ko noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg naa daj gàmm nag bii ñuy wàcc da ngeen xam ne gàmm lu sax la ci diine sax gëm sax ci diine mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Madinatul Munawwara fekk fa ay yahud ba mu fekkee yahud yi fekk ñuy woor ab bés mu ne leen bés bii lu tax ngeen koy woor ñu ne ko bés bi li tax ñu koy woor mooy bés bii la yàlla labale woon Firawna muccal Muusa moo tax saay bu ñëwee dañ koy woor mu wax jullit yëpp ne leen gënuñu leen a yey ci Muusa ndax Muusa sama mbokk yonente la kon na ngeen koy woor comme niñ koy woore loolu ab déggin la ci ne gàmmu luñ war a taxawal la moo tax ñi nga xam ne dañ koy weddi ak naan ay bidaa la loolu amul seenu gàtt xam-xam la waaye màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am solo la ki ko njëkk a def mooy benn waaye bu nekk Égypte moo njëkk a gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo war a maanaam màggal gannaaw ba mu ko defee mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ay musawifuuna lañ leen di tudde ku mel ne Cheikh Ahmad Khadir Jeylaani Cheikh Ahmad Tidiane ku mel ne Serigne Touba ñi nga xam ne saxal nañ ne ñoom gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp dañoo nangu gàmm kon képp koo xam ne da ngaa jàngee ci beneen école ñu gëm loo ne la lee biddaa la baaxut da nga xam ne yow moomu yaay biddaa ak la nga sos waaye ñun liñ nekk dafa wér kon màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu sax la ci diine loo xam ne lañ fay def lépp ak jaamu yàlla ndax yàlla suñ borom dane nañu dajee di fàttaliku ndax fàttaliku googu ñuy fàttaliku day tax ñu jariñ mooy fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa ñu dajalee nag fa ñu dajaloo dañ fay fàttali dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñuy xol tooy suñuy pas-pas daggee ko wat lañ fay defaat tamit mooy aw ñam séddale aw ñam
ndax xam ngeen ne yàlla dana wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhliquhu dañoo war a dundal ak ñam. kon bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg muy Serigne Touba Serigne Touba mii ngeen gis ne dañ koo yaakaar mboolem loo xam ne da koo daj muy ay daj-daj muy loo xam ne ak coono la xam leen ne liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daj ko waaye du njariñul boppam ndax Serigne Touba wax naa leen ko ba muy gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ko wax waxu ko dara waaye lam ko wax mooy dama bëgg a bokk ci ñii di ànd ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii bëri na nit jaamu yàlla ba agsi fii nga agsi ma feeñoo le nii ma la feeñoo waaye du bëgg lu dul lii waaye bu mu ko waxee lañ koy jaayee day mujjee daw la muy dawee nag day mujjee daw te bu boobaa mbiram day yàqu te yow da ngay sama waay joo xam ne day ngay sama waay dañ ciy déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko fonk Serigne Touba la da ngay sama waay joo xam ne bëgguma loolu dal ñi dal la Serigne Touba ne ko ruux gi laa xamul lu mu àttan waaye lu sama ruux àttan rek sama jëmm àttan na ko kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba mu boole ko boroomam ne ko lii ay natt yu tar moo ci koy amee ndax lii du jihaatu nafs moo koy maye jamono nag tuur deret moo ko daan maye waaye fi mu ne nii jihaatu nafs moo koy maye mooy jihaat joo xam ne dañ lay tumrankel waaw jërëjëf maam jërëjëf dañ lay tumrankel mooy da ngay génn say mbokk dëkk bii di Touba da nga koy génn yéen ñëpp xam ngeen ne Touba gi dafa gentoon da ko sëñ bi di doo ko sanc kenn nekku fi woon Touba barki démboo Njaay la fi nit ñi commencé dëkkaat sëñ Abdou Lahad woote ne na ñëpp ñëw dëkkal Sëriñ Touba na ñëpp ñëw dëkkal si Sëriñ Ahmadou Bamba a rendu à son maître Mohammed, paix et salut sur lui, et guidé par un mobile très particulier, l'amour ardent de la personne du prophète. Ceci a été une préoccupation en lui, celle qui en a fait la sollicitation à Dieu dans ses prières intenses. mën ngaa abonné activé cloche notification bi bépp vidéo bu mën koo jot ci sens bi